ba jaaxal ma man metti na ba daf ma dépassé man ci sama bop wuur na yalla ma bëggoon ñun ñi nga xamanteni ñoy doomu sénégalais ñun jeune yi limay déclarer tay moy moytu dafa baax moytu moytu ci jaamu yalla la bok parce que sama kër la joggé légui sama kër yaay geedja way bima ñëwé dugg ci koñ bi ak taxi bi sama yaay mo tok ci buntu kër gi ak sama ay doomu mag ma ñëw laccé sama doomi ñu ne ma ñëwuguñu ma dugg ci kër gi def limay def génn fekk ay groupe boy ci bop koñ bi sama doom bu goor ne len bi may rombu di ñew ma ngi leni deg nga nan no kër gaangi ne le fe moy kër ñom Assane Diouf kër gele la ben boy bi wëlbeuti ko rek ñew attaquer ko commencé di wax ba man ma ñew taxaw ci digënté bi ne ko ndax daf la laal wala mom amul droit wax boy bi commencé di insister pour une histoire lima ci déclarer nak lenn la man kuma déclarer guerre yeen ñima déclarer guerre la wax yeen ñi yabal nak yeen ñi nga xamanteni yeen lañuy yabal lima leni digal rek lenn la bu len jël avance jël len sen fay ba mu mat yeen ñi ñi yabal ngeen ñew aynu man sama kër yaay waaw dama bëgg bu len jël avance gis na len ak seeni backpack gis na len ak seeni préparation man Amérique la joggé man tolluma ci calcul man ci jëf la nek ci jëf lepp lu may def ci sama aduna rek fim toll ni ak rew mi ma joggé xolal ci jëf la nek dama dépassé waxantu ma bëggoon yeen xalé yi nga xamanteni yeen lañu yabal bu len jël avance de fayé ku len ak yoon def na ko ba paré man ci pays de droit la jogué 16 ans la dëkk ci réew mo xamanteni lepp loi la té kèn duma tital ci aduna dëkk ba ma yi ak ñi len yoni man duma gor guy daw ginnaw duma gor guy delu ginnaw xolal man toguma won Amérique di saga parce que samay saga daf ma ñor ba paré dama yor ay courpagn tamit kep kuma ci jakar lol yeen xalé yoy joxna len avertissement légui ni bi may joggé sama kër yaay sama deuxième avertissement moy lima wara dox ci yoon doxna ko ba paré xalé buma ci dab ci mbedd mi parce que dañ la ñima déclarer guerre di len yoni ta doon ay goor nañu dawal sen auto yi koj ma ci mbedd mi man wutuma badi garde man wutuma garde corps té kenn mënuma wut lo garde corps barké mam cheikh ibrahima fall parce que cheikh ibrahima andal ak xaritam serigne fall ba paré dama yor ay caméra bu may dox fep fu may dox ci dëkk bi rek dama yor sama caméra di filmer boy yi ma dajalon yeen ñëpp limay wax ak yeen xolal gis ngeen téléphone bi ma yor sama loxo yeen la doon filmer yeen ñëpp gis na leen xamé na leen te dekkulen sax ci quartier ba dekkulen ci quartier ba kon kuma ci dajé la ti rek nday yek sen baye man duma ray kenn mais kuma ci jakar lol barki serigne touba bu suba do dox do